daara ji li ko tax a jóg mooy di leeral diine yàlla ji waaye di ko faxas ak raxas ci lépp loo xamante ne bokk billaahi xamoo leen sama góor gi moom mi ñu jàngal li nekk ci asamaan ak ci suuf jàngal ñu ba jàngal ñu nan la jardin wu yàlla di mel jàngal ñu ba wàññu autoroute bi jëm ci buntu bureau yàlla xamoo leen sama góor gi si mës naa ko wax tey laa koy waxaat yàlla bu la fayee ma xeex ak moom ndax yàlla ak mbaaxam li muy ngande doyuma ci yow li nga liggéey ci ñun si yow yàlla du la fay man maa lay fay bu ma ko narul yàlla naa yàqu àdduna àllaaxira ak leneen lu ci mën a ñëw si buñ la naree ñàkk yàlla nañu sànku. man de wax dëgg yàlla bëgguma yàlla ragaluma yàlla man yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa bëgg man wóoluwuma yàlla yonentu laa wóolu ndax yàlla amul kilifa amul yar lu ko neex lay def te yonentu dafa yaru dafa am kilifa te ku sàmm ko lëre la yërmande yàlla nga rayee tabaski lekk ko te doomu jàmbur la ci ndogalu yàlla la gaynde bi fàddee béy bi waaye yonentu bi def loolu moo tax yonentu moo ma gënal yàlla. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alhamdulilah wa kafa wasalaatu wasalaamu ala ibadihi alladina astafa wa baad mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal leen ko mbokk yi vidéo bi ñu fi wàccee ñu ñëw rek indi ci ay leeral yu tënku la ci njëkk mooy kaddu yi nga xamante ni moo nekk ci vidéo bi li ñuy tàmbalee suñu wax mooy naudu billahi min al kufri wa riddati wa zandaqa ñu ngi muslu ci yàlla ci kéefër ak weddi yàlla génn ci diine kaddu yi nga xamante ni ki nekk ci vidéo bi toog di ko jëmale ci borom bi subhanahu wa taala muy ay kaddu yu ñaaw kaddu yu ñàkk teggin kaddu kéefër nga xamante ni loolu faaw mu leer ay kaddu kéefër la kaddu génn ci diine la nit toog ñu invité ko ci ab télévision wala fu mënti doon ci ab plateau mu toog di wax di jëmale kaddu yi ci borom bi subhanahu wa taala muy kaddu yéefar te la ca gën a yéeme nag dafa mel ni ka anna shay'an lam yakun dafa mel ni dara xewut ñu ni réew moo xamante ni réewu julli la muy Sénégal ci la ñuy waxee lii doo dégg kenn wax kenn di ko naqarlu te pourtant bu fekkoon ni lii dañ ko wax jëmale ko kenn ci seeni sëriñ waxuma la wax ju ni mel de mais waxal sax li nga xamante ne mooy dëgg mais tudd ci kenn ci ñoom wala sax ñoom ñu xelmeti wala ñu sentir ni yow da ngay gaaruwaale ñu bëgg a tukkil àdduna sa kaw lan moo xew mbokk yi kon lii day tettale ni ñun dañu nekk ci al ghurba bi yonente bi alayhi salatu wasalam waxoon mooy tumranke dañoo tumranke ci diine lool yonente bi ne woon na bada al islaamu ghariban wa sa yaudu kama bada ghariban ci xadis abi hurayra mu ni fa tuuba lil ghuraba diine ji dafa tàmbali ci tumranke mais jamono dina ñëw mu dellu si waat ci tumranke xadis bi ñenn ci ay matu salaf ci 5e siècle bi ku mel ni Abu Usman as-Sabuni ak ñeneen dul ñoom dañ doon dogu ni xadis bi ci seen jamono la ci yonent bi namm ndax tumranke ñu nekkoon kon ana tey ñoom bu ñu fekkee woon jamono yi toog di jël ay kaddu kéefër di ko jëmale ci borom bi subhanahu wa taala ci dëkk boo xamante ne nee nañ 95% ay musulman lañ lan moo xew mbokk yi ba nga xamante ni kenn du wax kenn du ko naqarlu lu dul ñoo xamante ne ñoom lañ xam ni saa su nekk ñoom ñooy naqarlu yu ni mel waaye ñeen ñi ca wàll ba dañoo toog ni patt te bu ñu laaloon kenn ci ñoom seeni sëriñ waxuma la nga wax ci ñoom loo xamante ne lu am la de mais leeralal diine yàlla rek ñu sentir ci yow da nga leen a gaaruwaale wala da nga leen a tuddaale bu ko defee ñu bëgg a yëkkati àdduna yi nga xam tukki àdduna sa kaw porte plainte woo procureur nangam ak nangam ak nangam lan moo xew mbokk yi ndax ñun diine li ñuy dund wala dañuy défendre li nga xamante ni mooy ay kuréel ak ay nit kon nañu ragalaat yàlla subhanahu wa taala delloo si waat suñuy xel xam ni kaddu kéefër gënta ñaaw li nga xamante ne moo nekk ci li nga xamante ne moom mooy vidéo bi waa ji di wax yonent bi alayhi salatu wasalaam bu fekkee daf ñu jàngal teggin ak borom bi subhanahu wa taala dem ba sax ba yegg ci ni laa tasubbu dahra bu leen ŋàññi jamono fa inna allah wa dahr parce que yàlla mooy ki nga xamante ni lii xew ci jamono moom moo ko dogal
naam kon borom bi subhanahu wa taala mooy ki nga xamante ni mooy indi guddi gi di ko yóbbu di indi bëccëg gi bu tàngoor amee moom subhanahu wa taala moo ko dogal bu sedd amee moom borom bi subhanahu wa taala moo ko dogal bu pënd amee bu mbooy amee moom borom bi mooy ko dogal kon yonent bi salaam jàngal nañu teggin ba ñu bañ di ŋàññi li nga xamante ni moom mooy lan moom mooy jamono parce que boo ko ŋàññee dafa mel da nga ŋàññi borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ni mooy dogal waaw mu ni laa yasubbu ahadukum dahra fa inna allah huwa dahr kon loolu teggin la waaye am na fu muy yegg sax saaga jamono wala ŋàññi jamono mu nekk kéefër ndax bu fekkee da nga ŋàññi jamono te xam nga ni kay dogal ci jamono yi mooy borom bi subhanahu wa taala nga ni sa yoon nekku ci loolu laa sukk ne shirk akbar la génn ci diine la kon ana nag ki nga xamante ne moom dafa bàyyi jamono ñëw di attaqué borom bi subhanahu wa taala di wax yu ñàkk teggin waxu kéefër waaye lan moo tax nag fi mu ne ñu bëri dafa mel ni dara xewul mooy pas-pas bu leer tawxiid la ñu xamul la ñu amut amuñu fiiraange ci tawxiid te pourtant na ma koy waxee ba tey lii gën a confirmer ni ñun dañoo nekk ci li nga xam mooy tumranke tey bu fekkoon ni daf ko wax ci beneen mbir boo xamante ni par exemple lu gën a woyof la sax parce que loo xam sax kenn du ni sax bàkkaar mag la bal bàkkaar bu ndaw la ñu bëgg a tukkil àdduna moo tax tey dañu dem ba nga xamante ne suñu réew bàkkaar yu ndaw yi lañ gën a favoriser li nga xamante ni sax moom mooy waxuma la bàkkaar yu mag yi de waaye mooy li nga xamante mooy bokkaale bi génne ki ci diine tey ab sëriñ mën na toog di wax yoo xam ne koy génnee ci diine kenn du wax dara day mel dara xewul parce que xamuñu tawxiid waaye tey ab sëriñ bu fi toogoon tey jël loo xamante ni par exemple yor ab cigarette rek kon àdduna tukki fu nañu titré ko journal yi média yi ñëpp ci wax sëriñ nangam def na nangam te pourtant la leen mu wax a gën a garaaw ndax loolu lay génneel ki ci diine kon lan moo xew mooy nit ñi dañu dem ba toll foo xamante ni li nga xamante ni mooy dëgg moom lañ jàppee neen jël neen jàppee ko dëgg bal ci biir neen ay catégorie la ñu gën a garaawal mooy bàkkaar bu ndaw ci bàkkaar mag waxantuma la nag ci bokkaale mu nekk lu doy waar tey ay nit mën nañu dem ci ay bàmmeel di ko wër di ñaan ka fa tëdd loolu am benn problème ay nit mën nañ jug di jël nit naan moo bind yàlla mal moo gën yàlla di jël ay kaddu yu ñaaw di ko teg ci borom bi subhanahu wa taala nga xamante ni kéefër la werante amul ci biir borom xam ci loolu dara du xew waaye tey bu fekkoon par exemple ci wàllu naan sàngara wala yu ni mel noonu rek ñu bëgg a tukkil àdduna lan moo xew mooy dañu réere tawxiid te pourtant saa su nekk ñu naan tawxiid sonal ngeen ñu tawxiid wax ngeen ñu leneen mais nan lañ leen waxee leneen te yéen tawxiid bi ñu leen di wax suba ngoon gi ba ci xamoo leen ko moo tax tey ñu bari ci Sénégal ñi woote ay diine kilifa ak nangam dañu leen a war a taaj jàngalaat leen li nga xamante ni mooy tawxiid xamal leen kan mooy borom bi subhanahu wa taala jàngal leen ñetti façon tawxiid bañ xam ko kon mbokk yi li ñu bëgg a tàmbalee laataa ñu ñëw dëgg-dëgg ci attey lii waa ji def mooy dañu nekk ci xurba ci tumranke xurba boobu nag ci lépp la ci lépp fan yee ci ginnaaw gis ngeen keneen génn fi koo xam ay nit a koy topp muy Moustapha Sy génn di ŋàññi li nga xamante ne mooy yonent yi di leen tuumaal li nga xamante ne mooy njaaloo sukkandiku ci ay mbir yoo xamante ne dara saxu ci alxuraan ak sunna ay mbir yoo xamante ni mbiru boppam la mu nekkul de loolu day wane ni dañoo nekk ci tumranke ba pare ay nit topp ci ginnaaw mel ni dara xewul gis ñeneen ñu génn naan dañ koy défendre naan la mu wax am naan ay israéliyaat wala nangam ak nangam di indi ay lënt-lënt ci li nga xamante ni mooy bopp nit ñi alhamdulilah mbokk yi leeral nañ ci lu bari jaruñ ci delluwaat mais li ñu bëgg a wax mooy dañu nekk ci tumranke bokk na ci tumranke yooyu bal ñenn ñuy askanoo tey ci biir Sénégal ñu leen tuddee Jamaat Ibadu Rahman bal seen njiit la dem fa nga xamante ni mooy fi ñu tuddee Fass ñu koy tuddee Fès dañuy ziyaare ji li nga xamante ni mooy bàmmeel ànd fa ak ñeneen ñoo xamante ni ñoo dañ leen xamee noonu ak sunna ak li nga xamante ni mooy saboote waa sunna ak di dal ci waa sunna suba ngoon guddeeg bëccëg mais alhamdulilah ba ñëpp xam nañ ni ñoom représenté wuñ li nga xamante mooy sunna mais association la ñuy représenté kon loolu lu jar a xam la buñ ko xamoon rek loolu doy na sëkk jaruñ ci def ay leeral mais faaw nit ñi xam ni ñoom représenté wuñ li nga xamante mooy sunna ci Sénégal mais li ñuy représenté mooy li nga xamante ni mooy seen association boobu association so nag na mu tëree dafa jaarul li nga xamante ni mooy yoon parce que leen yitteel mooy carte amal carte nga ñëw adhéré wu nekk nga membre ak foo mënti féete ñoom loolu yitteel leen léegi nag ñoo xamante ne noonu la ñuy doxee ñooñu naka la ñu mën a pratiquer li nga xamante ne mooy al wala wal bara mooy bëgg te yàlla tax ak bañ te yàlla tax déedéet mais leen yitteel mooy mbooloo ak foo mënti bokk amul benn problème mën nañu maslaha yow maslaha boo xamante ne sax mën na tax ñu dellu ginnaaw ci ay principe yoo xamante ne principe bu diine la mbokk yi li ñu bëgg a wax mooy dañu nekk ci tumranke bu doy waar lool waaw te yonent waxoon na ko mu jug jamono da ngeen di nekk ci ay fitan ka qita'i layl muzlim fitan yu doy waar lool sax
ku deful ndànk di nga xëy nekk jullit gontu nekk yéefar te tey loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu gis ci suñu penc réew. bal li gën a yéem mooy di ko di la accueillir di la invité dalal la ci ab télévision ngay wax waxu kéefër kenn du wax dara dañuy xëy nit ñi nekk ci li ñu nekk. léegi nag lii réew mu am ba pare ñu bëgg ni dañoo bëgg li nga xamante ni mooy wax dëgg am naataange am li nga xamante ni moom mooy sécurité dañuy nax seen bopp. suba ngoon guddeeg bëccëg ñu ngi kër yi doomu aadama yi ci seen mbirum àdduna dañoo bëgg nguur gu baax dañoo bëgg nangam te ñoom ak yàlla respecté wuñ ko xamal dañuy nax seen bopp. moo tax borom bi daf ñoo seetaan fi ne nii wa kadhalika nuwalli ba'da adh-dhalimina ba'dan bima kaanu yaksibun. kon bépp xeet boo gis yàlla subhanahu wa taala nattu leen teg leen la nga xamante ni moom mooy ab nattu bu métti ñoom ay nguur yoo xamante ne naka su dul noonu la xamal ne ñoom ci seen bopp ñoom ñoo waral loolu. wa kadhalika nuwalli ba'da adh-dhalimina ba'dan bima kaanu yaksibun. waaw ñoo xamante ne respecté wuñ borom bi subhanahu wa taala respecté wuñ yàlla respecté wuñ yonentam toppuñu sunna yàlla subhanahu wa taala toppuñu sunna yonente bi alayhi salaam mais seen mbirum bopp lañ nekk ak seen bànneex bakkan topp ay nit jiital leen def ay biddaa suba ngoon guddeeg bëccëg ba pare bëgg am naataange dañuy nax seen bopp. waaye li ci gën a yéeme nag mooy mbir yi ñuy def mu leen di génne ci diine te bàyyiwuñ ci xel ana ñaata nit tey ñoo génn ci diine te yëguñu ko li ñu tuddee nawaqidul islam bal dañ cee dajale yu bari. yàlla nañu yàlla musal ci kéefër musal ñu ci ridda musal ñu ci zandaq. kon mbokk yi buñ ñëwee ci kaddu yi nekk ci vidéo bi la shakka ni kaddu kéefër la kaddu ko ridda la kaddu ko zandaq la génn diine la wal iyaadu billah. loolu nag faaw mu leer ci doomu aadama yi pour ñu xam ko ndax ñu bëri tey buñ ñëwee di ci wax amaana dañuy xaw a raay rek ni kii dafa ñàkk teggin dafa ñàkk yar mais nit ñi faaw ñu leer la parce que lii atteb sharia la. lan mooy atteb ŋaññi borom bi subhanahu wa taala wala di wax kaddu yu ñaaw di ko jëmale ci borom bi subhanahu wa taala loolu kéefër la génn diine la lu jar a bàyyi xel la. bu fekkee ni borom bi subhanahu wa taala li mu wax ci alquran wala in saaltahum la yaqulunna innama kunna naxuudu wa nalab qul abillahi wa ayatihi wa rasuli kuntum tastahziun la taatadiru qad kafartum baada imanikum. ña nga xamante ne ñoo doon saboote yonent bi ak ay àndandoom naan seen biir dañoo rëy ay tappet lañ ñi ñu ragal lañ yàlla ni da ngeen di saboote yàlla ko yonent tamit aayam yéen de xam leen ni bis ni ki tey bu leen ut ngànt nekk ngeen ay yéefar ginnaaw ba ngeen amee li nga xamante ne mooy ngëm kon borom bi saxal na leen fi nga xamante ne mooy ngëm waaye nee na leen ay yéefar ngeen qad kafartum baada imaanikum. looloo tax borom xam ne dëppoo ni saboote lenn ci diine yàlla ji rek xuma la yàlla de lenn ci diine yàlla ji nga xam borom bi moo ko wàccee kéefar la kon ana kiy saboote li nga xamante ne mooy borom bi subhanahu wa taala. kon lii yaakaar naa ni kéefar gënu ko féete kaw moo tax sax borom xam ku mel ni tey leeral ni ñi nga xamante ni dañuy saaga yàlla yéefar yi nga xamante ne ñooy cosaan sax ñoo leen gën. lu tax parce que ñoom dañoo génn ci diine loolu faaw ñu xam ko ñu bëri tey dañuy wax na noonu kii mi ngi wax ashhadu an la ilaha illallah mi ngi julli mi ngi def nangam dama ni nawaqidul islam nekkul ni dong nga bàyyi julli maanaam lii yéefarloo nit ki dafa nekk lu bari lool borom xam-xam nag gën cee feeñal li nga xamante ne mooy fukk yi nga xamante ne ñooy gën a siiw ñu gën koo xam ci nawaqidul islam al ashr waaye lii génn nit ki ci diine bari na de du fukk yooyu de mais bari na lool moo tax Ibnu Taymiyya leeral ni ñi nga xamante ne dañuy saaga yàlla ba mu génnee leen ci diine ñoo gën a bon sax ñi nga xamante ne ñooy yéefar yi nga xamante ne ñoom ay yéefaru cosaan lañ chrétien wala juif lu tax parce que ñeene ñoom la ñu nekk dañu gëm ni moom mooy diine te du diine ñu koy màggal bañ a gëm yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye gëm nañ borom bi subhanahu wa taala mais loolu rek doyul faaw nga gëm yonente bi alayhi salaam kon ay yéefar lañ waaye ki nga xam dafa saaga borom bi ŋàññi ko doyadal ko jëme ay kaddu ñaaw ko tamit yéefar la mais moo gën a yées sax kële loolu tamit lu jar a bàyyi xel la lu tax mu gën a yées ni parce que kii dafa dem ba jéggi day wi dafa dépassé yàlla na yàlla musal ci kéefar ak kaddu yu ni mel xamante ni kaddu yu ni mel nga koy dégg ci ab réew bu ñuy woote woon réewu julli leen loolu kenn ku nekk war ngaa xoolaat sa bopp réviser waat sa bopp kon borom bi subhanahu wa taala neewoon na ña nga xamante ni ñoom ñoo doon sabote yàllaa ko yonentam ak saxaaba yi nan ñi ay tappet lañ seen biir yi nangam nam yàlla nee na ñi ay yéefar lañ te pourtant biñ leen laajee lu ñu wax ñun dañ doon fo innama kunna naxuud wa nalab moo tax boroom xam-xam yi seppee fii ni diine yàlla kenn du ci fo kenn du ci caaxaan moo tax ki ciy caaxaan ak ki ciy foog ki ciy dëggoog ñëpp payam ku saboote lenn ci diine yéefar nga rawate nag waa ji toog di expliquer naan man yonent bi laa bëgg parce que yonent bi nangam ak naan wax yu ñàkk teggin waxu dof waxu ku manqué moo tax boroom xam-xam yi nettali dëppoo boroom xam-xam kon nag Isxaaq ibnu Raahawayh nettalee Ibnu Abdul Barr ak al Qaadi Iyaad Imaamu Nawawi ñu baari nettali ni ajmaa al ulama ala anna man sabba allaha
aw sabba rasulahu alayhi salaam aw shay'an min diinillah fa huwa kaafir xaarij an millah. kon lii lu leer la borom xam ne dëppoo nañ ginnaaw bañ sukkandikoo ci alxuraan ak sunna ni képp koo xamante ni ŋàññi na yàlla wala mu wax ay kaddu yu bon jëmale ci moom wala di ko saboote wala di tuutal borom bi subhanahu wa taala wala sax lenn ci diine waxuntuma ak borom bi, kooku yéefar la, génn na ci diine, amul cër ci lislaam, ku dagan li nga xamante ne mooy deret la. Ibnu Qudaama tamit noonu la ko nettalee ak yeneen borom xam yoo xam yu bëree bëri alqaadi Iyaad ak ñeneen yu bëri. kon saboote borom bi subhanahu wa taala la shakkan loolu kéefar gën koo féete kaw. wala in saaltahum la yaqulunna innama kunna naxuud wa nalab. ñi doon saboote ba yàlla ni ay yéefar lañ boo leen laaj dañ doon fo. waaw mais diine yàlla ci kenn du ci fo, li yàlla wàccee kenn du ci fo. soccu bi nga xamante ne charia moo ko digle kenn du ko saboote ndax diine la. waxantuma laa ne kon ana ki nga xamante ne ñëw na moom ba romb loolu lépp dem di wax yu ñaaw yu suufe kaddu kéefër di ko jëmale ci borom bi subhanahu wa taala. mbokk yi bu fekkee ni nañ xool suñu diggante doomu aadama, yàlla dafa xaraamal li nga xamante ne mooy maam ŋaññi doomu aadama. yonent bi lu mu wax ci xadis ibn Mas'ud, sibaabul muslim fusuuq. suñu diggante ñun rek moom mii toog di wax tey ku waxoon ŋaññi ko jëmale ci moom rek ñu ne lan ñu bëgg a tukkil àdduna. bu fekkee nit ak nit foofu la nit ñi toll dayoo ba leen toll yaa ŋaññi nit wala wax ko lu bon rek mu toll leen foofu, kon ana ki nga xamante ne nag mooy borom bi subhanahu wa taala li nga xamante ne moo sàkk ñëpp. yonent bi ne sibaabul muslim fusuuq wa qitaalu kufr. waaw ni jullit du nekk koo xamante ne nekk laan, du nekk koo xamante ne borom lamiñ bu ñaaw la. ak ahadis yoo xam yu bëree bari yonent bi sallam wax ko leeral ko. waaw ni laanul mu'min ka qatlihi, rëbb li nga xamante ne sax mooy jullit dafa mel ni nga rey ko. ak yenn ahadis yu bëree yoo xam day ñëw di wax ci li nga xamante ne mooy jullit ban teggin la war ak moroomu jullitam, waru koo ŋàññi parce que loolu yëfu kàccoor la. bu fekkee diggante doomu aadama ak doomu aadama moom la charia araamal loolu, kon ana diggante ki nga xamante ni moom mooy yàlla subhanahu wa taala ak jaam bi mu sàkk jël ay kaddu yu ñaaw di ko jëmale ci moom. la chakkan lii kéefër gënu koo féeti kaw. moo tax boroom xam-xam sax wuute nañ ci ki nga xamante ne wax na lu ni mel ba pare daal di tuub, ndax dañuy nangu tuubam wala duñ nangu tuubam. comme li nga xamante ne rek mooy situation njibarkat, ñu ñëlee la gën a wér te saxaaba yi doon ko pratiquer mooy bu tuubee digganteem ak borom subhanahu wa taala la. amma fii ci àdduna moom kenn du nangu tuubam, dañ koy maanaam jaasi day dal ci kawam. lu tax parce que gravité bi ci nekk moo tax. kon mbokk yi nañu jàngat suñu diine, xam tawxid bu leer, maytandiku li nga xamante ne mooy bokkaale ak weddi yàlla subhanahu wa taala, maytandiku li nga xam ne mooy ak kéefër, maytandiku li nga xam mooy zandaqa, yittewoo suñu mbirum diine, xam ni mooy suñu capital mooy suñu lépp. waaye tey doomu aadama yi sàggan nañ te la yonent bi doon wax moom moo dellu si waat mooy dañu nekk ci tumranke. ku deful ndànk rek di nga xëy nekk jullit gontu nekk yéefar te dara du la ko yóbbee lu dul yu mel nii. kon yàlla ñu yàlla musal ci li nga xamante ne moom mooy kéefar, musal ñu ci zandaqa, musal ñu ci li nga xamante ne moom mooy ridda. réew mel ni Sénégal nag réew bu doy waar la, réew la boo xamante ne bu naqaree wax la, réew la boo xamante ne bu naqaree leeral la, parce que mbir yi dafa dem ba jaxasoo. nit ñi dem ba jàpp ni dëgg mooy neen mooy dëgg te loolu Omar ibn Khattab ñu ko fa la ñuy jeexalee. kon ni ko Abu Daarimi génnee mu ne innama tunqadu ura al islami urwatan urwa ida nashaa fi l islam man laa yaarifu al jahiliya. la ilaha illa allah. nee na l'islam bu fekkoon ay buum la dañ naan dañ koy fecc benn par benn ba mu feccee ko. innama tunqadu ura al islami urwatan urwa. mu ni mel ni Omar dañ ko laaj loolu kañ lay am. mu ni ida nashaa fi l islam man laa yaarifu al jahiliya. ñoo xam dañu judd ci l'islam te xamuñu woon lan mooy ceddo. lu tax foofu problème di am mooy lënt lay doon parce que dañuy jàpp ni ceddo mooy dëgg mooy neen. tey ana ñaata nit ñooy dund ci biir Sénégal xamuñu lan mooy dëgg lu dul dëgg, jàpp nañ lépp ñu maam yi nekkoon dëgg la dul loolu neen la. moo tax tey boo ñëwee di leen woo ci li nga xam mooy pas-pas bu lee tawhid dañuy jàpp ni yow da nga ñëw di contour wala da nga ñëw di leen diingat wala yu ni mel, fekk demeewul noonu. kon lu Omar ni moom xataa waxoon mooy dellu si waat innama tunqadu wara al islami urwatan urwa ida nashaa fi l islam man laa yaarifu al jahiliya. kon faaw nga xam ceddo bu ko defee nga mën koo ràññeeg dëgg, jël ceddo sànni jël dëgg topp. boo ko deful rek day jaxasoo ci yow te bu jaxasoo ci yow rek musiba lay doon. naudu billahi min al kufri wa ridda wa zandaqa allahuma la tuaxidna bima faala sufahaau minna. kon mbokk yi loolu mooy li nga xamante ne bëggoon nañ ko leeral ci li nga xamante mooy aju ci vidéo bi, ñu xam ne wax ji nekk ci waxu kéefër la, waxu génn diine la, waxu zandaqa la, waxu ridda la. yàlla na ci yàlla musal. ndax moo tax boroom xam-xam yi masala bii nii sabbullah yàlla na ci yàlla musal, lii mooy maam kéefër gënu ko féete kaw. moo tax boroom xam dañ koy boole ci masaay li nga xamante ne moom lañ xam ne ko tuddee maaluma min ad-diini bi darura. maaluma min ad-diini bi darura
mooy masaayil yi nga xamante ni kenn du ci jàppal nit ki ngant parce que amul kenn ku réere ni borom bi subhanahu wa taala dañ ko war a màggal loolu kenn réerewu ko kenn julit ak kuy julit kenn réerewul ni borom bi subhanahu wa taala dañ ko war a màggal ku màgg la subhanahu wa taala kon masaayil yu mel masaayil yu day waar la kon ŋàññi borom bi subhanahu wa taala wala sabbullah loolu kéefër la moo tax tar gi mu tar borom xam-xam ni ki nga xamante ni tabbi na ci lu ni mel tuubam kenn du ko nangu comme ni ma ko waxee woon sànq bal mbiram dañ ko war a yëkkati yóbbu ko ci ki nga xamante ne mooy waliyul amr mooy njiit bi nga xamante ne moo ne ci réew waaye nag malheureusement ñëpp dañ naan pat ñëpp dañ ni noppi parce que lu tax engagé wu leen diine yàlla ji ñoru leen donte ñu ngi koy woote woo leen ñor mooy seen i kuréel ak seen i sëriñ ak seen i li nga xamante ne mooy mbooloo mu nekk na lu doy waar kon tar gi masala bi tar moo tax boroom xam-xam ni ki nga xamante ni tuub na loolu diggante ak borom la subhanahu wa taala mais fii ci àdduna dañ koy teg ab atte te bu deewee dañ koy rey li nga xamante ne mooy yuqtalu kaafiran dañ koy rey ngir ni yéefar la loolu lu jar bàyyi xel la kon atte sharia tam faaw ñu xam ko duñ ñëw rek booyal mbir mi ni kii li mu def dafa ñàkk teggin kii li mu def jaaduwul daal di nopp bàyyi noonu faaw ñu leeral atte bi li mu def lan la moo tax yonent bi alayhi salaam li mu jàngale ci sunna ku tabbi ci nekk sunna noonu dañuy taral sa kaw moo tax waa ji nga xamante ne takkoon na li nga xamante mooy ab jaaro yonent bi ñëw ni ko lii lan la mu ni ko minal waahina mu ni ko fa innaha la taziduka illa wahnan du la dolli lu dul ak torox tànge ni ko law mutta wa hiya alayka ma aflaxta la ilaha illa allah boo deewoon fekk mi ngi ci yow doo texe mu nekkul day waar moo tax boroom xam-xam ni ki nga maam seppee ci li nga xamante mooy xadis bi ak yenn xadis yi ni ki tabbi ci naka sudul noonu rawatina ci bokkaale kooku dañoo war a taral ci moom kon ana ki nga xamante nag moom moo ñëw di saaga borom bi subhanahu wa taala di ŋàññi borom bi di wax wax yu yées wax yu ñaaw kooku nan lañ war a jëfanteeg moom kon kooku moo yaakaar naa mooy ki gën a yell ñu taral ci moom benn mbir nag am na borom xam yi nga xamante ne nee nañ kii mën nañ nangu tuubam tuub boobu tamit bu ñu koy nangu day fekk ni li nga xamante ni moom la annoncé nii ci loolu lay delluwaat maanaam du doy rek nit ki fekkoon dafa def loo xamante ak kéefër la bëgg a tuub ñëw ne ashhadu an laa ilaaha illallaah déedéet lu jar a bàyyi xel la maanaam mbir ba nga xamante ni ci la tabbee ci kéefër mbir boobu ci lay ñëw delluwaat ginnaaw illa alladina taabu wa aslahu wa bayyanu ñu bëri tamit masaay lañ koy jaxase maanaam nit ki day def loo xam ne ak kéefër la tabbi ci kéefër ci par exemple du julli du woor bu ñu demee ba koy bëgg a rey mu ne ashhadu an laa ilaaha illallaah déedéet dañ naan la loolu fil kaafiril asli masaayil yi lu jar a bàyyi xel la tawxid faaw ñu góorgóorlu ci di ko jàng suba ngoon gu dégg bëccëg def ko programme sinon bu dul loolu dinañ ñëw jamono joo xamante nit ñi dootuñu xàmmee kéefër dootuñu xàmmee tawxid dootuñu xàmmee masaayil yi nga xamante yu faram fàcc ko ci biir tawxid lépp day jaxasoo te loolu problème la kon kenn ku nekk ci ñun dafa am sa wareef la nga taxawu diine yàlla subhanahu wa taala jàng tawxid di ko yittewoo te ñaat nit ñu bëri ñu góorgóorlu ci diine yàgg nañ ci lool mais masaayil yi nga xamante ne sax ay masaayil yu teeratale ci tawxid amaana mu nekkul leen lënt loolu tamit problème la kon loolu ñàkk a jox mbir mi yitte dëgg la kon faaw ñu jox tawxid yitte suba ngoon gu dégg bëccëg di ko nafar parce que mooy li nga xamante suñu texee ci la aju suñu texee di ci la aju ñàkk xam tawxid ku dee ci li nga xam mooy bokkaale c'est fini safar ngay sax ba faaw ak koo mënti doon yaakaar naa kenn mënta def dara ba raw ibnu jadaan mi nga xamante moo nekkoon jamono jahiliya ba suñu yaay Aïcha di laaj yonent bi ndax nam meloon moo dàqoon a jokk mbokk kuy jokk mbokk moo la dàqoon a jokk mbokk dàq laa def lu baax dàq laa dimbali dàq laa leele ñam waaye ànd ak loolu tawxid la manqué woon moo tax suñu Aysa ndeysaan maam bi mu xamee histoire am mu laaj yonent waaw ibnu jadaan mi ndax lim doon def dina ko jëriñ yonent ne ko mukk du ko jëriñ parce que lam yaqul yawman rabbi ighfir li xati'ati yawmi din am dugul ci diine kon kéefër dara féetewu ko kaw ak loo mënti def ci lu baax loo mënti def ci lu baax loo mënti def ci lu baax wax dëgg yàlla boo deewee kéefër safar ngay sax ba faaw kon loolu lu jar a bàyyi xel la mbokk yi nañu góorgóorlu ci tawxid kon kii kaddu yi wax kaddu yéefër la kon bu fekkee ki dafa tabbi ci lu ni mel du doy rek mu ne ashhadu an laa ilaaha illallaah déedéet maam la nga xamante ne moo taxoon mu génn ci diine loolu faaw mu ñëw daat koy leerlaat illa alladina taabu wa aslahu bayyanu tuub ci loolu kon ki nga xamante ne ma la ñuy nangul ni boo waxee ashhadu an laa ilaaha illallaah kooku mooy alkaafirul asli mooy ki nga xamante ne moom yéefar la cosaan chrétien wala juif wala keneen amma ki nga xamante ne jullit la bu tabbi def ridda génn ci lislaam am naaqid min nawaaqid islam kooku dees ko mën nangul tuubam duggaat ci lislaam loolu nag mooy boroo xam yi nga xamante ne wax nañ ni tuubam des koy nangu ci masaayil yu mel ni mooy maalum min ad-din bi darura
kon kenn réerewul ni borom bi subhanahu wa taala dañ ko war a màggal kon nit ki bu demee ba toll fii lii moom kenn xamul nuñ koy tuddee. yàlla nañu yàlla musal ci kéefër musal ñu ci li nga xamante ne mooy ridda musal ñu ci zandaqa lu mel ni nag comme ni ngeen ko xamee mbonte bu amee ci ab réew ñëpp noppi ci mbugal moom buy ñëw ñëpp lay boole waale kon kenn ku nekk nga jël say responsabilité ci taxawu diine yàlla subhanahu wa taala di leeral tawxid suba ngoon guddeeg bëccëg masaayil yi nga xamante ne tey nit ñi dañ ciy tabbi di ko faram fàcc ci tawxid bu ci kenn tàyyi loolu yaakaar naa moo ëpp solo fuuf tey lu bari tey ci li ñu nekk di jàngal leen loo xam du tawxid wala di yittewoo yeneen mbir yoo xam mbirum àdduna xoolal mbiru politique rek nit ñi tey niñ ci doo xam sax nu koy tuddee niñ ci safee sapp tey mbiru politique bi bal sax ñi nga xam dañuy askanoo ci diine suba ngoon guddee bëccëg loolu moo nekk seen yitte moom la ñuy topp 24 heures sur 24 heures bàyyi diine yàlla subhanahu wa taala te bu dara xewee rek ñu partagé ko waaye yu mel ni day ñëw rek jaar jàll parce que lu tax dañoo nekk ci li nga xam mooy tumuranke kon foofu la ñuy yem di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq yàlla nañu yàlla saxal mboolem julit هذا والله تعالى أعلم وأعلم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم